cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey kay jënd ceek Baba Ndiaye mbaa yéen a nga ca génn ministre de la santé ci bopp réewum Sénégal ginnaaw cool soo fi kër gi jol ci réewum Sénégal daal daa mel ni daa jël safara sotti ci essence daal mu jax-jaxi ndaxte laas nee na ginnaaw génn moom Ibrahima Sy SAMES ak waa SUTSAS kay ñoom ñëpp ñoo naqalu kàddu mi ba noppi daal ne daxuñu amul mukk grève total ci mboolem diwaan ci Sénégal ay waay li tamit mbaa jàmm la ñoom syndicaliste yi daal nee nañu mën a suñu wanaa su benn yoon kaddu Ibrahima Sy jël teg koy kon ci kaw inspecteurs yi ndaxte nee nañu li daal du mën a jàll déedéet les foo yéene kaay ne waa SAMES ak waa SUTSAS kay tontu nañu tontu bu saf sap Ibrahima Sy te ñoom syndicaliste yi kon nee nañu daal ci grève nationale la ñu jëm ci réewum Sénégal gi lée ndax ak ak yëlefu doomu aadama yi rawatina kon daal paj mi ci Sénégal daal kenn du ko na saxal ndax ñoom syndicaliste yi nee nañu kon fooyewuñu benn yoon kon lu jëm ci santé askanu Sénégal ndax duñu ko négocier benn yoon ñoom syndicaliste yi yamut ca ndaxte nee nañu agent yi nga xam ne kon ñooy protéger askan wi ci lu jëm seen wàllu wéru yaram la ñuy jël ay daan di ko teg seen kaw ñi nga xam ne kon ñoo def naka surul noonu ñoom ñëpp ñu taxal leen ay ndomba tànk yëkkati leen ba ci kaw ñoom syndicaliste yi ne inspecteurs yi kon daal dañoo tëddee njaaxaanaay te seen liggéey lépp ci dëgg lañ ko teg le témoin ne en tout cas loo ci mënta dégg daal ñoom syndicaliste yi wet nañu kàddu ministre de la santé ba noppi sàkku leeraa nga dëgg ci coow li lee ba noppi daal ne kon seen amal kon grève total ci réew mi lee problème yaa ngi démarré de l'observateur ne fukki milliards ak ñaar moo nekk ci xolu tempête goo xam ne jëm ne kon ci cool marché moissonneuse batteuse yi lee te marché initial bi kon toll na ci 85 milliards ginnaaw bi nga examiné ba noppi te ARCOP DCMP ak ministère des finances yëpp ñoo ko validé te proposition bi ñu duggoon kon ngir wàññi mbiri ci 50% lépp kon daal tegul ci dëgg ndax Intermec 2012 esa daal da ko rejeté yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne en tout cas ay tuuma yu rëy jëm ko ci wàllu surfacturation moo ngalu ci ministre Mabouba Diagne donte daal weddi nañ ko enquête yéene kaay ne njiital Sonacos ma ngay fësal mbégte ndax dana ne kon collecte record daal la amee ci gerte gi lee waaye enquête yéene kaay nee na ci ay source am li directeur bi wax ak li am daal ci terrain bi comme yàlla gaali yëgle kaay bi ne li am ba des kay mooy 800 000 tonnes daal ana kan moo ko jënd moonu jaaxal laas ne juge Aïssatou Kanté kon xotti na tere de la leex ni code de la famille ci Sénégal ndax nee na kon bi la tëddeewul njaaxaanaay rax ci dolli kon ay ndëngate yu bëri moo ci amee daal te lii daal moo indi fitna gu rëy ci kër yi la yëgle kaay bi ne léegi kay waxtuñu kon puissance paternelle ndaxte nag loole kon moo tàmbalee di jur musiba dëgg ci njaboot gi léegi daal fi ñu toll mooy autorité parentale suba teel yéene kaay ne ci daara ju kawe ji ca Ndar géej ginnaaw ba étudiants yi kon xaaba tey journée sans ticket kurus ba kon jël na logool daal di tëj mboole moo restaurant yi daal ci université ba le quotidien suñu réew mi daal ci Sénégal ma ngay suux dëgg la lay wax nii ndax marché financier bu UEMOA bi kon daal mbir yaa nga gën a doy waar di gën a suux te taux d'intérêt bu réewum Sénégal nag léegi dem nañ ba ko méngaleeg taux d'intérêt yu pays AES yi ak yu Guinée Bissau wala lii tamit dëgg la turbine yéene kaay ci korité gu saf sàpp daal lu nu jëm ndax dëkk bi di wax kon moo amul xaalis ginnaaw ñàkkum xëy ginnaaw perte d'emploi yi ak taxi yi juutu fépp juutu partout yi ak situation économique bu Sénégal lii sab daal korité gi ñu dëgmal daal daan na la saf sàpp ci borom kër yi xaalis sa amul yéegle kaay groupe des médias bi ne coow li am ci ñoom waxtalu état bu Sénégal diggante Diomaye ak Sonko mbir mi daal comédie la ndax dañoo jël léegi nag situation sénégalais seen bopp kon jala ko ci ginnaaw mbicoo mbaalew gi daal tegu ci kanam ma la ko wax yéegle kaay bi ne en tout cas li doon mbetteel dëgg na ci Sénégal mooy slogan bi ni Diomaye mooy Sonko léegi na daawal ba tiku ndax Diomaye daal nekkatul Sonko déedéet point actu yéene kaay moom xëy ci ñàkkub teewaayu Mary Teuw Niane ci assemblée générale coalition Diomaye président moom yégle kaay bi ne lii daal moo tey xelam ndax moom Mary Teuw Niane nekk kenn ci jege ñaar président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te daa meeting bu passé 8 mai bi ñu génn daal ma nga fa woon daal ni ñu gën a taral ci mbiru góor jigéen yi ci réew mi nekk tey kon daal lañ ko yóbbu ci assemblée bi lee source a yéene kaay ne projet de loi bi kay tey ci député yi di sëgg ci péju ndaw réew ma libération et division des investigations criminelles dig def na kon jaloonu gu rëy ci réew mi lee benn élève 14 ans la ay góor jigéen kon jàpp di ko passante ci benn appartement ci Ouest Foire yéegle kaay bi ne di kay mu ci tànk réseau góor jigéen yi ci réew mi diggante Ndakaaru Thiès kaay bi ne dëkk ñaari gaar ak Kaolack yéegle kaay bi ne El Hadj Malick Paye di As moom nag nee na kon daan nekkoon couple ak Alioune Badara Thiam mi nga xam ne kon da ko doon trompé ak Ouzin Keita Pape Samba Faye doon doxaan Ouzin Keita Toub Touré Ndiaye nekkoon na saa wu doon sëkkër jëkkëram bi nga xam ne kon góor la saa wu noppee da koy fay xaalis Chérif Abdoulaye Diagne ak sextape bi nga xam ne kon envoyé na ko partenaire am bi yëgle kaay bi ne coowal góor jigéen daal salte na lool ci réew mi lee te enquête wi ñu ubbi nag jëm ci mbiri daal moo fësal lu bon lii lépp am ci réew mi lee libération ne Libaas Diop di administrateur Libaas TV defere nañ ko waa ji doon saboté président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak photo njuli bi moom tam ñu ngi ci garde à vue imam Mouhamadou Lamine Dramé ni ki tey kon lay jàkkaarloog gendarme yi Azoura Fall mbiram ni gën a tar ndax moom tam ni ki tey daal lañ koy defeere source a yéene kaay ne ay photo vidéo yu bon a bon la ñu teg loxo ci groupe scolaire fraternité bu Kër Massar benn élève classe su 5e kon daal moo doon proposé ay xalu jigéen ngir ñu envoyé ko ay photo yu dafa yaram mu neen ak i vidéo muy jël ko di leen ko yónnee en retour yéegle kaay bi ne en tout cas ni ki ëllëg ci alxames gi woote nañ kon dañu wuruy diggante parents d'élèves yi ak direction groupe scolaire fraternité bu Kër Massar mais da ngay seet loolu
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet xelkom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet xelkom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet xelkom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey